salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum bu ngeen xoolee xam ne vidéo fajar laa def parce que dafa am lu ma métti Sénégal moo garaaw ci boppam Baye Fall war naa taxaw ci télé yi di jooy ana Zaneex ana Sumbulu ana Zozo yéen a bon am na ñuy commentaire nan Wally Seck te bis bu seetaanee ba waaram daan kenn génn ci télé yi di jooy ma bàyyi Wally Seck sa waay Wally salaire bi mu leen di fay rek dimbali na ñeneen waxuma la ñu génn di jooy di ñaan dimbal Zaneex foo nekk Zozo foo nekk Sumbulu yéen du ngeen ay gor ay jaam ngeen Sénégal moo demee noonu barki yàlla boo yoroo barki alxuraan karim sa famille nit dafay dee duñ la ko yëgal buñ la fekkee ci mbooloo duñ la jox cër duñ la nuyu ngénte dañuy ngénte ma ngénte li jeex ñu jox la ko wax ndax dañ naan amoo njariñ bu ma nekkee fii man li may nekk xale lu xew maa koy njëkk a wax am na ni muy demee sax maay décider ndax man maa yor yow yoroo yaa ngi Sénégal amoo xaalis dimbal duñ la boole ci dara duñ la ci boole dañ naan da nga leen di tardel même famille da lay jëpp Sénégal moo bon ci boppam